bëggee jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV bu leen fàttee bës cloche bi mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot Fadayil TV seenu ngëneel ak Fadayil TV ñëppay gindeeku ak réer Fadayil TV daal seenu askan wi.
jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV bu leen fàttee bës cloche bi mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot Fadayil TV seenu ngëneel ak Fadayil TV ñëppay gindeeku ak réer Fadayil TV daal seenu askan wi.